rab bi may def rab bi may wax ak yooyu noonu quoi am na li ma bëgg ndax làmb tu vois donc fu ma wax si làmb am ñi li ma bëgg pour politique ma wax ci politique ñii li ma bëgg ndax Sonko rek tax may wax loolu ñi li ma bëgg parfois samay fën samay jàppise samay defane moo tax ku nekk dama lay jéem a jox li nga moom quoi tu vois waaw donc sama gars yi tey li may wax mooy damay wax ci vidéo damay wax ci Akhlou Brick quoi bon man vraiment Sénégal loyauté ak maanaam reconnaissance ak yenn yi fu man nit ñi ñu nekkee jaam quoi parce que sama grand bi ne woon na ma booy man ka la man wax ma tax jaam yi bëri léegi société bi man ko lu tax jaam yi bëri société bi mu ne bi ñu commencé maye deret ba léegi jaam yi dañoo bëri société bi mu ne ko mu ne mooy maye deret bi moo tax jaam yi dañoo bëri Akhlou Brick ni ñu mën a nekkee gaañanu Dip ak lu mën a am si après parce que mën nañu am ay problème parce que Dip Caroline Faye concert Akhlou Brick bi ñëwul waaw xam kenn xam tax ñëwul te temps yi gën leen gis ensemble mais ak lu mën a am Dip annoncé na xoolal dëmm yi nooxori jinne yi bàyyi ma yi ñëpp xam nañu Dip day dóor le 28 décembre fa la mel stade Léopold Sédar Senghor mais Akhlou Brick noonu la mën a jëlee même date bi ngeen ne da ngeen fi génne seen album dóor ci concert tu vois man loolu bu ma concevoir quoi ñaari promoteur bu ñu bokkee jouru làmb sax isant fil ñaari promoteur bu ñu bokkee jouru làmb kenn dañuy waxtaan à l'amiable ki ne ko non kon dóoral samedi wala ma dóor dimanche wala nga dóor dimanche bi ñu ñëw mais sama gars yi yéen ay bon hip hop is a competition mais nag am na foo xam ne ay gars ngeen quoi tu vois Akhlou Brick yéen Dip yi si seen album la yaakaar naa la Dip ñëwee sax jëkk a posé featuring quoi fay ma sama man bi quoi donc war leen dox loolu dafa ñaaw quoi c'est gauche quoi man vous êtes un groupe que je kiffe trop bien même tu vois dama leen bëgg parce que da ngeen mën rap macha allah mais li ngeen def c'est gauche te ki leen ko conseillé baaxul bu dee yéen nga xalaat seen xalaat boobu baaxul tu vois bi ngeen posté loolu dama rus tu vois pour man sax conseil kii bi ngeen xam ne yéen daka de kafu leen quoi mais waru leen def loolu bàyyi dafa ñaaw wala décembre benn date moo ci ne muy le 28 Elzo jàmm donc moom neen da koy def top la show mais du yoon Baye Fall du yoon décembre 1 la ba 31 kenn ki da ko def le 15 décembre kenn def ko le 18 wala kenn ki def ko le 13 loolu mooy loyauté loolu mooy friendship mais yéen li ngeen doon ànd yëpp ay àndoon ngestal la am sorry mais li ngeen def nii barke rasulullah yéen ay ki ngeen quoi waaw ay syndiqués ngeen yéen ngeen def ni gëmu leen ci dara quoi tu vois Dip dafa jëm si amitié muy affaire boo xam ne tey ji maam du moom rappeur rek mais c'est un défi pour tous les rappeurs pour hip hop Galsen comme Hot 97 ni ñuy tegee ay big concert nday ma ñëw xaaral ma ñëw yaa ngi ni ñuy tegee hot 97 ni ñuy tegee big concert fële na la gars yi ñëw fa mu nekk jam rappeur yëpp jaar fa noonu ngeen waroon def un grand pas vers l'avancée du hip hop mais tey jii ma ñëw nga jàpp le 28 def Hello World plus album parce que Dip tamit jàpp na le 28 décembre Elzo tamit jàpp fële na la mais saa boo leen booloo da ngeen di bëri doole mais boo leen tasee rek ku nekk day am tuuti quoi te lii jëlasi lañ quoi genre jalousie quoi te du yoon quoi Akhlou Brick man Akhlou Brick seen affaire bi dama bett quoi barke rasulullah ak sagesse ay aara ak déjà sagesse bi ngeen doon prôné di prôné benn sagesse isant fil di prôné benn affaire bu nice vous m'avez déçu quoi vraiment vous m'avez déçu te nag il faut rectifier le tir quoi changer leen li ngeen def nii quoi bu leen fan si ruux ay mbay yaa moom yéen a moom Tëngéej wala yéen a moom Sénégal kii ne yéen a moom Sénégal c'est gauche tey ji bu ko Ngaaka defoon du mën a Ngaaka tax mu def ko parce que Ngaaka du gaayanu Dip bu ko tax mu tëgg même le 28 comme ni Omzo ak Dip defoon mu nekk compétition ñoom ñaar ay ennemis lañ Rick Ross mais yéen ay gaayanu Dip ngeen woon posé na seen son wax si yéen lu rafet nee na album bu ko génnee yéen ko jëkk jënd donc li ngeen def ni c'est gauche waru leen ko def yéen Akhlou Brick vraiment xàmmeetuma leen quoi man nit ñi daal dañuy xëy rek poudre quoi da nga koo ne si gor nga bu ñu dawalee tudd mu nekk jàmm c'est gauche gars yi sama gars yi Mala Thion loolu moo gënoon métti ci rap bi quoi subscribe to my channel Mala Thion TV fëgg leen cloche bi ngeen gis vidéo yëpp tu vois sama kanam bu ñaaw gi génn mooy loolu noonu quoi maa ngi di bëggee Akhlou Brick li ngeen def yi fu jàmm dëggaloo quoi xamul traité bëy la ngeen nampale nga xamul traité jàmm foofu ngeen trop